Cheikh Ndiaye bu mam ndongo ak mam say Cheikh Murtala momu lañu tuddé dom ji Cheikh Ndiaye inshallah taala mom lañ ko duppé Murtala Ndiaye mom lañ ko duppé mam say ak mam ndonga Ndiaye Cheikh Murtala momu lañ ko duppé Cheikh Mamadou Murtala Cheikh Mamadou Murtala magal sem dadam sem mamadou mutala ñepp bila ya kam xaram jaaram ay sabar nu ki ne fi ki fi tok nga xamni mo gënon tudd la centrale yi ba taxna ci turu ndonga ndjay ak mor ndjay ndam xali lay wax kon ñepp duggu nañ sun ko le reay non wa centrale ci cheikh mi nga xamni suñu dom la ta du taxam lu kenn yo ko degg ci lam ni ñu lu bax fu mëna degg mbir mu xew ci famille bi eso gaay mu am jot ak ñak ko man ko ñak ko man dana fexé ba tew wa ginaaw raay def ci lu rafet wax ci lu rafet motax tay ci ñun man nañ wax ni mam lañu rek dañu té muy cheikh mamadou murtala ak soxna babakar xam nga wajjo ay mak lañu nga xamni ñun ñi seen ndaw ñu yënd ñu ñu ñew bi sante ki dafa gi tok nga xamni moy suñu serigne touba moy suñu serigne murtala moy suñu serigne mam mor ya gëna xam ci wax loy tax ngay gess sagu jambu wala film ngay gess sago ta xam nga na gawra ba ñu gëna fanam gëral ay cëreul nga xamni mbokk yépp bëgg nañ ci mom di rafet lu taxawayam ndax lu fekkon lu bax yok ko lu fekkon mu yak ko defal ko ya len gëna oyof ñokoy gëreem ci tiyu sawu bi yépp may la serigne tam tabarakallah ma sha Allah jotaay bu mu dem couleur nako xari mo rezolé sa mam day na kardan dam so day nako yewal qiyam tok ak may sawra ga ne tabarakallah ma sha Allah ton ni jaay ci yow photographe top ma jall Ohelen amin fu way toll amin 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 ya rabbi amin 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 bo ñane suñu borom lako nam may serigne bi mu